Ataya. Doxandéem bi bul dem. Toogal ci basan gi naanandoo Ataya ak nun. Naanal lëwal bi ndax wex na xat nib noor. Naan ko ba yëg ngelaw liy wupp. Tàngaay wi damate yax. Naanal ñaareel bi ndax mu ngi neexe ni bët sebbi. Naan ko ba gis ñax mi jebbi. Meew mi ci këll yeeg xiif bi giif. Mani toogal ba naan ñetteel bi ndax saf na suukar ni mbëggeel. Doxandéem bi bul gaawtu. Toogal ci basan gi naanandoo Ataya ak nun.